ataye bi teguna jotaay bi and nak harmonie level 2e 3e lepp di nalaw ci biir warga bi waye bari pexé ak bari mën mën du tax mukk 3e bi jitu level bi jëlal bari xam xam taxul xam sa bop bari alal taxul nga mom ñep bari soxna taxul nga don kilifa iñaan taxul nga raw say mass ndax sang bay shampoing ak demelon terewuko am xet te ku gayna reysena jaay bo gisé lu lan daw ba say om xolleku te ki lay iñane bu amon ndogol ci sa wërseuk do ci jot mukk.